Santé, éducation sur la 107.0 Algouma FM. C'est l'heure de votre grande édition sur Algouma FM 107.0. mi jot na fii ci suñu studio asalaamaaleykum mbokk yi safoo déglu seen rajo Algouma dal leen ak jàmm ci xibaaru digg bëccëg bi ñu wax leen li fi gën a fës. li gën a fës ci suñu xibaar yi wàccaay fête indépendance li ni mel jiitalu dëkk bi Oumar Mamadou Baldé daal dinay jiite démb benn CRD foofu ca gouvernance bu Tambacounda ci saalu mairie bu Tambacounda tàggat nañ fa fanweeri électricien frigoriste ak artisan ci énergie renouvelable ak efficacité énergétique Tambacounda la ñuy des ba tey session d'orientation budgétaire ci bu atum ren bu conseil départemental dinañ ko daal di amal suba ci samedi bi tàggat yaram la ñuy buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi di ngeen ci ànd ak Awa Ba Keita mu faram fàcceel leen ko mbokk yi bu ngeen taaxirloo ginnaaw bàkk bi ñu yaatal xibaar yi. ginnaaw bu ñu leen nuyoo yéen mi safoo déglu seen rajo Algouma bisimila leen ci xibaaru digg bëccëg bi ni ñu ko waxee dañu koy doore démb ca gouvernance bu Tambacounda doon nañ fa amal benn CRD jëmale ko ci wàccaayu fetu indépendance bi ndaje bi nag jiital dëkk bi Oumar Mamadou Baldé daal di koy jiite li ni mel directeur bu ISETA Mamadou Boy Diallo daal nay rafetlu ndaje boobu wax ni tamit bokk na ci luy tax ñu gën a waxtaan ci question yi nga xamante ne mooy jëm ci li nga xamante ne mooy tax ba événement bi daal di dem ci nu mu waree boobule occasion ba léegi moom Ousmane Ba teewaloon fa njiitalu communicateur traditionnel yi rafetlu na tamit boobu leen ndaje ak tamit rafetlu taxawaayu gouverneur ak engagement bi mu am ci région bu Tambacounda ñu teewlu Ousmane Ba ci micro Awadi. ñu ngi woon fii gouvernance Tambacounda pour le CRD concernant préparation fête 4 avril édition 2020 gouverneur bi moom pratiquement jël na parole ak acteurs politiques yu fi ne acteurs service administration yu fi nekkoon yëpp ñëpp jël nañu parole donc on a vu que vraiment gouverneur bu engagé la gouverneur bu bugg région am la gouverneur bu déterminé la donc dañ koy ñaanal yàlla rek yàlla bàyyi ko fi ba ci kanam ba yàlla may ko gudd fan ak liggéeyam bu mu attan pour Tambacounda fi mu am ci réussite bu baax a baax pratiquement ñun communicateur traditionnel yi boo xoolee amuñu pratiquement benn jafe-jafe bu ñu rencontré xanaa peut-être jàppale population bi ak manifestation bi bu baax a baax pour vraiment réussite fête bi loolu la amoon lu may wax. La radio 107.0 Algouma FM. ca mairie bu Tambacounda doon nañ fa amal benn ndaje jébbal ay attestation ci artisans yi frigoriste ak électricien yu Adab Nature lycée technique bu Thiès dañ ko daal di tàbb ngir mu ñëw amal benn programme tàggat ndaw ñi tàggat leen ci diirewu fukki fan ñetti module yi nga xamante ne jot nañ ko fa tëral bokkoon na ci li gënoon soxal mooy module bi nga xamante ne moo nekk ci efficacité énergétique ngir li nga xamante ne day tax ñu gën a mën a tànn équipement yi nga xamante ne dañ koy soxla ci kër yi ñu teewlu Amadou Varor formateur bu yëngu ci seddaayu climatisation ci énergie renouvelable ci lycée technique bu Thiès ci micro Soxna Danjo. ñu woowoon sollicité ñu c'est le programme PED de la GIZ qui nous avait moo ñu sollicité woon pour ñu élaborer benn programme pour former frigoristes yi nekk à Tambacounda formation bi concerné woon climatisation d'abord pour renforcer leen un peu seen métier bi nga xam ne que donc globalement ci la ñuy liggéey mais également concerné woon solaire photovoltaïque parce que li ñu gisoon mooy que généralement bu ñuy intervenir ci yenn zones yi fii nii à Tamba dañuy rencontrer des installations solaires photovoltaïques ñu ne donc programme bi war na concerner également ces types d'installations là pour au moins bu ñu demee di liggéey ci équipement frigorifique yi ak climatisation ñu mën a intervenir ñu am yenn bagages yu ndaw yi pour mën a intervenir xool ndax fii source énergétique bi di jógee maanaam courant bi fu muy jógee ndax baax na wala baaxul looloo taxoon bu ñu leen renforcer ci 5 premiers jours yi ci seen métier bi nga xam ne que mooy climatisation ñu renforcer leen également wala ñu jox leen yenn outils yi concerné woon donc ces installations solaires là globalement loolu moo nekkoon programme de formation bu ñu déroulé sur ces 10 jours. La radio 107.0 Algouma FM. ñu des ak moom Amadou Varor ba tey mu yëkkati ay kàddu xamal ne frigoriste yi bokkoon na ci ñetti module yi nga xamante ne moo leen soxaloon bokk na ci technologie installation bu solaire photovoltaïque maintenance ci système solaire yi waaye tamit environnement ak gestion déchets yi nga xamante ne day daal di jóg ci installation froide bu climatisation moom Amadou Varor daal na yëkkati ay kàddu jëmale ko ci loolu ginnaaw bi nga xamante ne ñoom ñoo daal di tëral programme énergie durable muy PED moom GIE
GIZ moo daal di tëral li nga xamante ne mooy benn TRD ngir ñu tàggat leen ñoom artisans yi module yi ñu fa daal di yëkkati bokkoon na ci module yi nga xamante ne tënk nañ ko énergie renouvelable ak efficacité énergétique ñaari volet yi nga xamante ne concerné woon na frigoriste yi ak électricien yu Adap Nature ñoom ñi nga xamante ne soxla nañu ko ngir ñu mën a yokk seen xam-xam ci installation photovoltaïque yi ñu déglu Abdoulaye Gaye nekk conseiller technique ci politique bu formation professionnelle énergie renouvelable ak efficacité énergétique ci micro Soxna Dandio. problème insertion buñ ko waxee en fait tey ñu doon formé ñoom seen problème insertion ñooñu yaakaar naa ay artisans lañu ku si nekk am nga si looy yëngu am nga sa atelier ndimbal lañu gën soxla pour tey ñu mettre à niveau seen bopp maanaam comme jamono day dox ñu dox ànd ak jamono pour xam-xam yu bees yi xarala yu bees yi comme ni ñu koy waxee buñ leen si soxlaa ñu mën wuyu insertion te buñ koy wax dañ koy wax si xale yi nga xamante ni tey ñoom génn nañu pare nañu formation amuñu fuñ jàpp ñooñu tamit buñ leen accompagner am na ay mécanismes yi nga xamante ni teg nañ ko pour tey buñ fa tollee ñu dimbale leen pour insertion maanaam bu ñu formé ay xale tey si énergie renouvelable mën nañ leen dimbale ñoom ñu nekk GIE tey mairie Tamba bu soxlaa ay ñuy intervenir par exemple si lampadaire solaire yi ñuy installé si dëkk bi un peu partout tey balaa muy dem Dakar wala feneen di wuti keneen tey mu xool benn GIE bu nekk Tamba mi nga xamante ni mën nañu intervenir si solaire mu ne leen marché baa ngi ni donc loolu bokk na si liy suqali région bi donc ñun comme ni ma ko waxee tey fanweer la ñu commencé si Tambacounda mais yamuñu si fanweer parce que ñun suñu objectif mooy def maillage Sénégal yëpp fépp fu ñu am projet fépp fu am demande ñu fekk fa gars yi maanaam artisans yi dimbali leen ba ñoom ñu mën jël en charge tey demande boobu noonu donc loolu moo doon suñu tànk tey. La radio 107.0 Alkouma FM. dañuy des ci boobu la ndaje ba léegi moom jiitalu association buy sukkali artisans yi waaye sàmm li nga xamante ne mooy gàncax bi fii ci Tambacounda ñu naan ko Adap Nature moom tam yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci boobule ndaje mu nekkoon fukkeelu yoon bu ñuy tàggat artisans yi frigoristes yi ak électriciens yi mu nekk li nga xamante dañ koy daal di soxla ngir yokk seen xam-xam association bi nekk benn association buy xeex ngir yombalal artisans yi ñu mën a di am ay marché ginnaaw bu ñu leen tàggatee ba noppi ñu teewlu Assane Sène président Adap Nature ci micro Soxna Dandio. li ñuy def ba formation bi antu mooy comme nañ daan def rek parce que bii daanaka bu yóbboo ñu ne moom mooy suñu 10e formation pour les artisans donc ñu sonn duñu tàyyi ci wut ay partenaires fu ñu nekk bu jaree ñu déplacé dem ba Dakar ñu dem wuti ko à travers démarches yooyu nga xam ne jot nañ ko moom moo waral alors ñu am lii ak tamit xalaat ne lii artisans yi surtout électriciens yi ak frigoristes yi soxla nañ ko parce que jamono bi moo ko laaj wàllu énergie solaire moo tax ñu am lii. waaw dëgg la bëri nañ mais tànneef bi xam nga ñun ñu ngi basé wu ci ñi nga xam ne ay membres Adap Nature lañu bon yaatal nañ ko sax parce que am na ñoo xam ne sax jëloon nañ leen ñëwuñu mais am na ñoo xam ne dañ ko yë rek ñëw ñuy jaabante di ñëw bi ñu ñëwee nag ba mu am ñu désisté ñooñu sax xooluñ ay membres la wala duñu ay membres dañ leen mujj jël fekk duñu sax ay membres donc tànn bi ñun dañoo yaatal ñëpp ci lañ bokk parce que association bi dafa yaatal képp ki artisan rek mën nga ñëw bokk ci donc artisan yëpp lañ fi nekkal daal côté boobu Adap Nature da ciy wéy parce que Adap Nature xëy na du wut xaalis mais Adap Nature li muy kii mooy fexe ba yombalal artisan yi moo xam wàllu formation wala ñu won leen yoon ba nga xam ne danañ mën a am ay marché wala ay financement parce que comme ni ma ko waxee nee naa aussi il faut ñu former leen ci naka la ñuy monter ay lampadaires solaires maintenance ak yu demee noonu. La radio 107.0 Alkouma FM. dañuy wax ci wàllum faj ak faju ngir muccal suñu bopp ci ngelaw li nga xamante ne ak melokaanam bi nga xamante ne daal dinay wër réewu Sénégal moom njiital bërëbu fajukaay boobu nekk ci quartier dépôt fi ci Tambacounda daal dinay yëkkati ay kaddu wax ci li nga xamante ne moom la ñu war a sàmmee suñu bopp ngir mucc ci boobule ngelaw ñu teewlu Alassane Touré ci micro Awa Ba Keita. mënul sol masque bu ñu nekkee ci kër yi nañuy tëj buntu yi c'est vrai que tàng na trop mais bu ñuy tëj buntu yi am na rideau yoo xam ne dañuy sew dañuy transparent mun nañ ko teg pour au moins pour diminuer pénétration poussière bi ci xale yi aussi nañu moytu parce que xale wax dëgg yàlla ñoom dañuy très très sensible et fragile seen génn ci dëkk bi bu fekkee c'est pas nécessaire bu fekkee demuñu école ñu confiner leen ci kër ga xale yi toog bañ a génne dox ci poussière bi wala def di foo ci poussière loolu agent de santé la bis bu nekk saa suñu yeew suñu liggéey ak suñu mbébét mooy faj population bi di waxtaan ak population bi di leen yedde di leen conseiller muy poussière muy leneen ak leneen te ministère de la santé boo xam ne moo ñu yebal fii ak suñu kilifa yu nekkee ci kanam loolu la ñu yebal maanaam waxtaan ak population bi faj leen di leen expliquer di leen jàppale bis bu yàlla def nag ñu gis ñoo xam ne ñu ngi ñëw ci poste bi muy fii muy feneen di faju ñii asthme lañu am ñii sëqat lañu am ñii seen bakkan jafe-jafe lañu am pour nooy te loolu yëpp mënuñu exclure poussière bi nekkul cause bi quoi. La radio 107.0 Alkouma FM. dañuy des ci suñu xibaaru dëkk ba léegi salle de délibération bu conseil départemental bu Tambacounda dina daal di amal suba ci samedi bi bu fukki waxtu ci suba jotee benn session d'orientation budgétaire bu atum 2020 ci boobule bërët bataaxal bi ku ñu ko xamal di njiit ba di Sina Sissoko juróom benn fukk conseillers départementaux bu Tambacounda dinañ daal di ñëw wone seen liggéey c'est li ni mel session d'orientation boobu dina am beneen bu ci topp bi nga xamante ne dina nekk beneen session muy voté li nga xamante ne mooy budget atum 2020 mbokk yi ñu dem ci tàggat yaram.
tàggat yaram dañ ciy ànd ak Awa Ba Keita. Awa nuyu naa la. soxna maa ngi lay fay. naka suba si. ñu ngi si jàmm. loo ñu indil comme tàggat yaram. soxna dañuy wax ci match boobu doxoon ci diggante Don Bosco ak Ngelamu bu Kaffrine nekkoon ci national 2 bi. jouru match boobu nag seen coach bi di Nestor Sanka gannaaw bu mu ñaawloo ñàkk soutien autorité bu région bi moom woo na leen ne pour ñu ñëw jàppale leen ndax équipe boobu mën a remonter en national 1. ci boobule match la ñuy des seen vice capitaine bi di Ignace Lowela Divan Gomis moom wax na ci volonté bi nga xam bi ndaw région bi am pour rek yóbbu équipe boobu ci yeneen équipe yi fu ñu nekk di national 1 bi. ñu wax ci résultat jongante yu amoon démb ci 16e de finale bu Europa League bi Manchester United moom dafa rek rusloo kii di Club Brugge mu daan ko ci juróomi bal ci dara. Olympiakos moom tamit daan na Arsenal ñaari bal ci benn. Inter daan na Ludogorets ci ñaari bal ci benn. Benfica ak Shakhtar dañu témboo ku nekk am na ñetti bal. Ajax daan na Getafe ci ñaari bal ci benn. ñu wax ci jongante yi war a am tey ñu dem ci Angleterre fekk fa 28e journée bu Premier League bi foofu Norwich City mooy dalal Leicester bu 20h jotee. ñu dem ci Liga bi fële ca Espagne ci 26e journée bi la ñu nekk. Real Sociedad moo nar a laale Real Valladolid bu 20h jotee. ñu dem ci 16e de finale bu Europa League bi Salzbourg mooy laale Francfort bu 20h jotee. ñu jeexalee ko ci Ligue 1 française bi le 27e journée bi la Nîmes ak Olympique de Marseille ñooy laale bu 19h45 minutes jotee. lii lañ fi amoon ci xibaar tàggat yaram soxna. ñi ngi lay jaajëfal Awa Keita ci yooyu la xibaar tàggat yaram mbokk yi ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaar yi. gënoon a fës suñu bopp xibaar wàccaay fetu indépendance moom jiital dëkk bi Oumar Mamadou Baldé daal nay jiite benn CRD démb ca gouvernance bu Tambacounda foofu ca salle mairie bu Tambacounda tàggat nañ fa fanweer électricien artisan ak frigoriste ci diiru fukki fan ci li jëm ci énergie renouvelable ak efficacité énergétique Tambacounda wax nañ ci session d'orientation budgétaire atum 2020 bi ren foofu ca conseil départemental dina daal di am suba ci samedi bi tàggat yaram lañu buuree suñu xibaaru digg bëccëg bi dégg ngeen ci Awa Keita mu faram fàcceel leen ko mbokki xibaar yaa ngoog li lañ leen baaxee ci digg bëccëg bi ñu ngi leen di jaajëfal ci déglu bi ak kóolute bi ngeen am ci seen rajo Alkuma di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen léegi-léegi di ngeen ànd ak Simone Bampo ki mu jox leen xibaar yi ci kàllaama nasaraan